secret bi ma leen di jox mbokk yi bëgg naa ngeen déglu ma bu baax te itam ngeen partage ko pour ñëpp mën see jot ndax duñ ku nekk rek moo mën a bind am na ñoo xam ne alxuraan yi leen di jox ak yenn secret yi day xóot si ñoom ba duñ ko mën a defal seen bopp te du ñëpp ñoo am moyen pour mën a dem ci sëriñ yi ñaanlu moo tax ñu leen di jox ay secret yoo xam ne yu yomb la yoo xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi woon te duñ jug ci du dund ay jafe-jafe moo xam nga am moo xam nga ñàkk problème yi dafay nekk bu dul problème mu diggante dina nekk problème mu wér-gi-yaram wala problème mu am wala problème mu tawféex wala problème boo xam ne si tey nit ki mu ngi koy dund loolu nag yàlla suñu borom rek moo koy teggi moo tax tey incha allah ñu ñëw jox leen benn secret boo xam ne képp ku nekk di dund si ay difficulté wala si ay jafe-jafe wala si stress wala lu mu mënti doon muy góor muy jigéen maa ngi lay déggal nga def secret bi te itam nga wasaare ko nga partagé ko pour ñëpp mën see jot ndax ku si nekk mën see jëriñu pour ñi nga xam ne nag ñu ngi bëgg a seetlu seen mbir di def istixaara ñu xoole leen seen mbiru bopp wala wàllu diggante wala ndax est-ce que ki ngay bëgganteel seen biddiw ànd na wala àndul wala ki ngay seet ak seen biddiw ànd na wala àndul mu ngi ñu woo wala nga yónnee ñu message si WhatsApp bi 76 605 63 19 incha allah kon tey secret bi leen di jox mooy nen ngeen ut nen moo xam nen bu weex wala nen bu marron nen boo mënti am baax na nekk nen soo ko defee bésu dimanche boo xëyee li boo koy def waroo lekk wat nekk sa biir comme jamono joo yeewoo rek si bésu dimanche bi nga xëy nii bul ngaa dem sango ba set dégg nga boo sango ba set nga jël parce que lu ñu ci gën a tàmb nag mooy nga sumeeku ba set waaw mën nga ko def sa kaw yére waaye nag nga sumeeku ba set moo gën yoro yaa xool bu li si yomb rek mais bi gën mooy nga sumeeku ba set boo sumeekoo ba set nag mën ngaa ut foo nekk soit sa douche wala sa nekk nga jël nen bi téye ko ñaan si li nga bëgg-bëgg yépp say bëgg-bëgg bul fàtte dara lépp loo xam ne yaa ngi koy dund te neexu la wala yaa ngi koy ut mënoo ko am wala nga nekk si bëgg si am ndam wala lu mënti doon dégg nga su ko defee ñaanal bul fàtte dara nga jël commencé ko du ko raay sa yaram du ko deggee sa catu bopp ba sa weewu tànk dégg nga di ko def du ko raay ba nga xam ne wër na sa yaram yépp soo paree nga jël nen boobu ut foo ko toj baax na mun nga ko toj ci kër gi mun nga ko toj tam nga génn ba si biti ut benn espace rek nga toj ko fa jeex na loolu tojtal la bu yéeme te aaju boobu noonu bu soobee yàlla dana ko faj yàlla rek mooy faj aaju yi ak foo mënti dem ak ku la mënti ñaanal waaw kon nañ jël lépp di ko delloo yàlla suñu borom di ñaan lu tam du ay ñaan suñu bopp ndaxte jamono jaxasoo na soxorte bi bari na añaanante bi bari na liggéeyante bi bari na te jamono yi itam métti na naqati na ko yéen yàlla defal jàmm ak salaam ñu ñëpp dafa ñu tawféex si zaar ak si baatin lépp lu ñu ut bu fekkee ne lu baax la lu gën si ñun yal nañ ko yàlla defal lépp loo xam si itam ñu ngi koy xëcc bu dee lu gën si ñun la yal nañ ko yàlla defal yal na yàlla dafa ñu jàmm ak tawféex jubal ñu aar ñu sàmm ñu incha allah defal ko suñu njaboot ñu ñëpp kon tey lii laa leen indiloon xam naa dañuy yem fii rek di leen jox di daje bu subaa jàmm ngeen def secret bi nag ndax secret bu am solo la kon bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah